Roqaya liggéeyal na baayam Ousmane yóbbu ko ci sëriñ ba takk ko xala ndax lan baayam daa takkal waajuram bu jigéen ñaareel muy mbir mu doy waar mbir moo xam ne bari na li ñu koy gis ci sunu réew mi balaa boobu abonné like partager aimer te topp site bi nga xam ne mooy Dakar Populaire muy site bi nga xam ne day dàq naqar dëkkal bànneex waral nag ma yee sa xel saa su ne balaa boobu nag ñun abonné like partager aimer waaye tamit nag tey commentaire te xam ne nag sa mbégte mooy sama bànneex ñu tàmbali li nga xam ne moom mooy histoire bi. dafa amoon benn famille boo xam ne ñu ngi nekkoon fii ci sunu réew Sénégal gii waaye nag di famille bu yéeme ndaxte ki nga xam ne moom mooy soxna Roqaya dafa nekk xale boo xam ne mi ngi nekk ak waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ci biir kër ci ay jamono yu yàgg seen dundin neexoon na lool ndaxte dañoo teel a am ki nga xam ne moom mooy Roqaya mu nekk seen taaw nekk jigéen boo xam ne dañ ko bàyyi moom tamit mu yaroo ak sagoom xam nga souvent ñun dañu taamu bu ñu amee benn doom rek dañ naan jeex na moom mooy suñu lépp duñu ko yar normal waaye am na ñoo ci xam ne nag dañuy yar waaye ñu ci bare duñu yar normal dañuy bàyyi noonu rek duñu sax xam lan lañu war a def ñu bàyyi Roqaya mu yaroo sagoom lool ci biir kër gi waaye nag baayam di toppatoo yaayam di leen toppatoo ba ay jëmmi jamono baayam ci boppam dem ba ci biir am loo xam ne da koo gane si mooy dafa am benn jour mu woo ki nga xam ne moom mooy yaayu Roqaya dandi ko dama bëgg nga jël li nga xam ne mooy jànq ndaxte jànq bi nga xam ne moom ngay jël jànq boobu noonu boo ko jëlee dina nekk loo xam ne dinañu dimbali waaye tamit dina tax Roqaya mii moom tamit mën a nekk ci jàmmam mën a jàngi di normal ndax moom duma bëgg muy ñëw di togg ak yooyu noonu te loolu nekk na loo xam ne lu dëgg la waaye nag boo ko mënee tamit teg ci ndax souvent ñi nga xam dañ koo mën dañuy bëgg a takk li nga xam ne indi xale boo xam ne maanaam jànq lay doon nekk ci kër ga di leen toppatoo di jàpp defar kër ga noonu nag la ki nga xam ne mooy wayjuru Roqaya bu góor proposé ki nga xam ne mooy wayjuram bu jigéen waaye bi mu ko waxee wayjuram bu jigéen daal di kontaan ci lool moom tamit ñu daal di jël li nga xam ne mooy jànq waaye jànq bi ñu jël yàlla da koo bind yàlla moo ko sàkk jànq baa nga xees pecc jànq baa nga taaru lool ba ay bëtam boo ko xoolee yow mii góor mënoo koo résister ndax taaram bi nga xam ne suñu borom def na ko bi muy ñëw ci kër gi fekk na baayam moom Roqaya baayam new fi woon dafa liggéey ji woon jànq bi ñëw gaa yi jël ko mu nekk fa commencé liggéey bi ni mu commencé liggéey bi nekk ci togg añ ba heure añ jot ba nga xam ne baayu Roqaya wàcc na ñëw ci kër gi toog ci fi nga xam ne foofu mooy bool bi nga xam ne lañu war a añee ndeysaan ci lañu jekki-jekki jànq bi indi li nga xam ne mooy añ bi waaye gis nga pàppay Roqaya bi mu jàkkaarloo ak jànq bi dafa tiit ba waddal kudd bi mu téye woon ndax musul gis taar bi le nekk ci doomu aadama te sunu réew mi am na ci ñoo xam ne dañu taaru boo xam ne boo leen gisee doo leen ñeme ndax yàlla moo ko bind ci ñoom ndaw soosu noonu la meloon étoile polaire boo xam ne moom la yàlla wàcce ci biir lëndëm jant wuy leeral lool waral ki nga xam ne mooy wayjuru Roqaya mënatu koo téye waaye nag mu nekk ci di koloñaatu jànq bi ci suuf moom it di def ay tentation ba benn jour mu fexe ba am contact ki nga xam ne mooy jànq bi tamit xaw a ne man tamit nag ba ma demee ba nekk jànq wala dem ba nekk nag buur ci kër gi non damay nangu daal di duggalanteeg moom ñuy nekk di doxaalante ci suuf ba jour bi nga xam ne war na takk soxna si war na takk ki nga xam ne mooy jànq bi
papa yi Roqaya waxu dara xëy na yónnee ñoom ñu maye bi ñu maye ba pare mu taaj Roqaya taaj yaayam daan ni leen kan mooy seen kilifa ñu ne ko yow ndax lu ma mënti def rek di ngeen ci ànd ak man ñu ne ko loo mënti def dinañ ci ànd ak yow mooy leen benn baat daal la am bu bëree bëri ñaari baat la mooy takk naa soxna. Roqaya daal di ree waaye waajuram bu jigéen moom it xaw a am tamit tuuti naqar ñu laaj ko ndax dangay tooñ wala tooñoo mu xamal leen ni takk na soxna léegi nag ñoom ana kan nga takk ci la leen yëgaleen ne ki ma takk bis bu sëy di ngeen xam mooy kan ba ñu jàppee bés xale bis mu sëy si ñu muur ko dugal ko ci néegam ba tey gisaguñu xar kanamam waaye ba ñu muree ñoom ñu gis xar kanamu ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen am lu ko naqadi waaye Roqaya nag jël décision daan ne comme que takk na ba pare moom papa ji takk na ba pare xamatul lu muy def amul problème mu génn ci jamono yooyu góor gi mënagul am maanaam xel mu dal ba mën a jël soxnaam mënagul am xel mu dal foog mu jéem a dajale famille bi ba famille bi mën a réglé wu ba pare mu doog a tal consommé li nga xam ne mooy mariage am mais ci jamono yooyu Roqaya dem na seeti benn xaritam bu ñuy wax Seex Ndaw daal di toog ak moom daan ne ko sama papa dafa takkal sama yaay ñaareel tàggu ko lii ak lii wax fekk Seex Ndaw mi nga xam ne dafa ñeme sëriñ bëgg sëriñ jël sëriñ def ko ci digg boppam bi Seex Ndaw ne ko kaay ma yóbbu la ci sama benn maara boo xam ne boo fa demee dina la defal li nga bëgg. Roqaya ànd ak Cheikh ñu boole kook maara bi mu ne maara bi dama bëgg nga takkal ma sama papa xala ba mu mën si soxnaam dara ba ñu demee ba àdduna bi nag moom doom di takk bàyyi xala yaakaar naa nag réew mi war nañu xoolaat suñu bopp sëriñ bi defal ko loolu waaye li ci neex mooy ci diggante bi waajuram bu jigéen tàppaas na ki nga xam ne mooy papaam mu jël ko may ko baatam mu ñibbi ci këram moom mu des ci kër gi moom Roqaya nekk ak papam ci biir kër gi di xool papam ni muy dundee ak soxnaam ndax xam na ne bàyyam du mën dara ci soxna si guddi gi day ñëw jël nopp yi teg ko ci buntu néeg bi di déglu papa ji waaye day dégg tante ji di coow mu coow yu metti ba nga xam ne danga may takk ba pare te doo mën ci man dara yaa ngi nii jóglewoo fii yaa ngi nii lii yëg laa di wax te papa ji xamul sax moom ndeysaan li ko arrivé nii lan la. Roqaya nekk ci procédure boobu di ànd ak mbégte xolam di sedd waaye xam na ne baay ji takk na waaye du consommé baay ji takk na waaye du consommé de ba benn bés sëriñ bi daal di koy woolu bi ko sëriñ bi wooloo ne ko damaa bëgg nga wuy si ma ndax dafa am gàllaaj boo xam ne defoon nga ko ak man waaye gàllaaj bi dafay waaj a jeex te foog nga ñëw ñu am lu ñu jël programme ko ci pour mën a yokk li nga xam ne moom mooy guddaay bi moom mu yàkkamti dem ca moom bi mu demee ca moom waxtaan ak moom ba pare sëñ bi ne ko nag leen affaire yi leen rek la laaj mooy foog nga jël ndoxu góor ma am lu ma ko booleel defar ko lu boobaa sa tante ji day génn ci biti sa baay li nga bëgg ci moom ci sa yaay loolu lay am waaye ndeysaan dof dikkal ko mu ne sëriñ bi nu may def ndax man aw ma far xaw ma kenn xaw ma góor te musuma def ak góor dara musuma génn suñu kër sëriñ bi ne ko da ngay ñëw rek ma jàppale la ci man moom li nga nekk sama doom sax moo tax ma ciy jàpp ni leen daal ngay ñëw mooy dinaa foo daal ba xaw a kii ba mu xaw a wàcc ma dimbali la ko moom it mu nekk dof sëriñ bi ne ko summeekul mu summeeku sëriñ bi àgg ci kawam dévier xale bi ndeysaan yàq àddinaam ndeysaan waaye moom it moom Roqaya yàq na àddinaam ba pare nag li ci doy waar sëriñ bi jël ay sunguf def ko ci tànkam mi raay ko depuis boobu ba léegi fu mu soxla Roqaya da koy wuy si Roqaya nag di laaj ne moom ana nan lay def ba lii mu génn ci ndax saa yu ko sëñ bi wooy de wuy saa yu toogee rek te xelam day dem ci sëñ bi yéen nag yéen a koy jàppale kon nag mbokk commentaire yi maa ngi lay ñaan ana nan ngeen yaakaar ne bu ko defee moom Roqaya yàlla mën na ko ci suturaal ba mu delluwaat waaye nag
am na lu nekk ci biir àq bàyyee ma ko dal wala tayefam la wala